xale bu góor bi nga xamante ni dafa saw si ab bàmmeel waaye nu mu mujjee dafa yéeme lool te doy waar su fekkee nag bu ngeen xam lu mu mujjee ñu ngi leen di ñaan ngeen taxawlu vidéo ba fin bi parce que dafa am solo lool. salaam gaay balaa ñuy continuer vidéo bi nag ñu ngi leen di ñaan su fekkee ku bees ngeen daal di abonné si chaîne bi ngeen daal di aimé vidéo bi daal di koy partager ngeen daal di teewlu vidéo bu baax a baax ndaxte dafa bëri ay jàngat bu baax. dafa amoon benn xale bu góor bi nga xamante ni mu ngi tudd Louis moom Louis nag ñëpp ko xamee ab dëgër bopp ak ab rëy-rëylu waaye nag moom Louis papam nag dafa amoon alal lool ba tax ni lépp lu mu bëggoon rek papam da ko koy jox. papam nag xamoon na ay kilifa yu bëree bëri si dëkk bi dem na sax ba xamante ak ay ministre ak ay président yu nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon si dëkk bi parce que papam da doon politique. moom Louis nag papam xamoon na sax ay relation yu nga xamante ne si armée bi la comme ay gendarmerie ay police ñëpp nekkoon xaritam moom papam parce que moom papam dafa amoon alal lool ba pare nekkoon ku am doole fi nga xamante ne moom mooy si dëkk bi waaye moom Louis moom parparloo rek moo ko neexoon rëy-rëylu xam li nga xamante ni moom mooy dëgër bopp ak humilier nit yi di wax nit yi li nga xamante ni moom nekkul si moom. moom Louis nag dafa doon ànd ak xaritam yi souvent waaye nag saa su àndee xaritam yi rek dafa doon tàmm nga xamante ni day daal di saw si nga xamante ni moom mooy si mbedd yi wala dem di dugg si àll yi di dem di saw te loolu xaritam yi tere nañ ko ba sonn mooy lan fépp foo xamante ne gis nga ko rek nga daal di saw. demoon na saf nga xamante ne xaritam yi da nga ko doon ne yow soo safee saw rek da ngay ñëw di saw si àll yi loolu moytu ko te loolu baaxul. tàmm nga tamit di saw fi nga xamante ne moom mooy xeer bële parce que saa suñ doon dem fenn rek bu mu gis benn xeer si côté bi si àll bi rek dafay dem di saw xaritam yi tere nañ ko ba sonn. xaritam yi wax nañ ko sax soo safee saw rek del ñaan si kër yi ngay dem saw moo gën ngay dem di saw si àll yi parce que lii wóoru te xamoo ñu ñëw dëkk si àll yi. moom Louis nag xaritam yi saa suñ ko waxee loolu day na xaritam yi bu leen ma sonal gënoo leen ma xam lu may def. moom nag si alal papa gi la yaakaaree lépp si alal papa gi la teg bëtam ba tax ni lu ko neex lay def si mbedd bi moom yaakaar ne ni alal papa gi mun na ko protéger si bépp lu nga xamante ni mooy malheur bu koy ñëw dal moom jàpp ni alal papa gi mun na ko protéger si lépp lu koy ñëw dal. waaye nag dafa xamul benn jour université bi nga xamante ni moom la Louis di jàngee dañoo organiser benn sortie waaye nag sortie bi ñu ngi waroon dem si dëkk bi nga xamante ne bu sooree si dëkk ak village yi mooy si dëkk àll yi moom di Louis nag mu bëggoon jël vol mu bëggoon jël avion pour dem si nga xamante ni moom mooy village boobu noonu waaye kii di professeur am daf ko daal liggéey ne bul jël vol waaye ñëwoon nga ànd ak ñun parce que nag examen bi ngeen di ñëw def day concerner fi nga xamante ni mooy yoon bi ngi nar a dem ak day concerner question yu ma leen nar a posé day concerné dëkk bi ñu nar a dem lépp daal si yoon bi lay concerné ak si dëkk bi te dama leen di posé waale ay question si biir oto bi moom nag ki nga xamante ni mooy Louis mu daal di bàyyi vol bi daal di ñëw pour dugg si oto bi waaye nag ñoom nag ñi ngi préparé pour dem te tukki bi voyage bi mu ngi nar a def 2 jours si yoon bi comme boog sortie bi fi ngi nar a dem 2 jours la ñu war a def si yoon bi waaye nag kii di Louis dafa amoon benn xarit bi nga xamante ne mu ngi tudd Franc waaye nag ñoom ñaar ñoo bokkoon université te ñoom ñaar ay xarit lañ ay meilleur xarit lañ woon ñoom ñaar nag ñoom ñoo toogoon même place ñu nekk di waxtaan di foo di kaf di ree si yoon bi seen sortie bi nag si yoon bi def nañ si ñaari fan waaye nag si ñaareelu fan bi ay midi ki nga xamante ni moom mooy dawal code obel chauffeur bi mu daal di taxaw si yoon bi fu nga xamante ne àll la mu daal di ne képp nga xamante ni dafa am lu mu bëgg def rek na génn dem def ko waaye képp koo xamante ni dafa xiif rek na wàcc dem jënd lu muy jënd dem lekk en attendant ñu jëlaat yoon bi pour dem fi nga xamante ne moom mooy dëkk bi ñu naroon dem waaye kii di ki nga xamante ni moom mooy Louis moom nag dafa safoon saw lool waaye nag dafa seexlu woon dugg si douche publique yi mooy douche yi nga xamante ni ñoo nekk si mbedd bi moom nag dafa seexlu woon dugg fi nga xamante ni mooy douche yooyu noonu ba tax ni mu daal di dugg si àll bi nga xamante ne xamu ko ñun daal dañoo wàccoon si oto bi rek ñu daal di gis àll boobu daal di siy dugg moom Louis mënoon na dem nga xamante ne saw fi nga xamante ne moom mooy si douche publique yi de waaye nag dafa bàyyi douche publique yi parce que dafa seexlu mu daal di dem fi nga xamante ne moom mooy si àll bi ba mu duggee si àll bi nag mu daal di avancé lool ci biir àll bi nag mu ngi lëndëm lool mu ngi ñuul ko mu dugg rek dajeeg benn garab bu nga xamante ni moo nekkoon si côté wam waaye si garab bi dafa amoon benn xeer waaye moom Louis nag bu muy préparé pour saw nii rek dafa mel ni dafa am benn waay bu nga xamante ne màgget la mu jég saa rek taxaw seen kanam mu daal di leen ne fii de benn àll bu nga xamante ne bu sacré la àll bii nag ay jinne ak ay rab rek ñoo fi nekk waaye nag da nga fi suul ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a nekk ay mag si biir dëkk bi comme boog ñooñu noonu ñu fi suul ay mag lañ ñu am xam-xam woon si biir dëkk bi te lu si gën a garaaw nag àll bii nii dafa am benn mag bu nga xamante ni moom moo koy garder waaye mag boobu nag xam-xam bu ñuul la am
kenn xamul nag nit la kenn xamul ndax rab la kenn xamul ndax jinne la maa leen di wax nag ngeen gaaw génn àll bi parce que àll bi dafa dangereux lool àll bi nag kenn du si dugg man yéen ni ngeen def ba dugg fi sax daf ma jaaxal gaaw leen nit génn àll bi parce que maa leen doon gis nag ngeen di préparer pour saw fii nag soo leen fi sawee dina am musiba bu rëy bu leen nar a dal nag génn leen àll bi ngeen daal di dem gaaw comme que dëkkoo leen fi xamoo leen fi génn leen àll bi ngeen daal di dem xale yi nag mooy ñi nga xamante ne xale bu góor yi ñi daal di génn daal di daw yi métti ki nga xamante ni moom mooy Louis ak ki nga xamante ne moom mooy Franc ñoom ñaar dañoo àndoon ñoom ñaar nag ñu topp si xale góor yooyu di daw parce que dañoo tiit lool ba ñu yéegaa nekk si bis bi nga xamante ni moom moo leen wàccee woon ki nga xamante ni moom mooy Louis bu daal di ree ay ree yi métti mu daal di ne xaritam yi doole moo wax que da ngeen gëm ki nga xamante ni moom moo leen ne bu leen saw fi nga xamante ne moom mooy si àll bi da mooy màgget boobu noonu xaritam yi daal di koy ne waaw kii gëm nañ ko kay mu daal di ne xaritam yi man de gëmuma ko kii de xam naa dafa nekk si toolam rek mu bañ ñu saw fii moo tax mu naan ñu ngeen daal di génn fi nga xamante ne moom mooy si àll bii nii waaye nag xaritam yi daal di koy ne ñun de suñu maam yi doon nañu nettali fi nga xamante ne mooy dëkk bii nii nu mu yéemewee loolu nu mu dangereux suñu maam yi doon nañu nettali loolu da yow luy même di luy nag moom gëmul benn yoon xaritam yi li ñu doon wax moom nag dafa dëgër bopp lool ba loolu amee nag moom luy mu ne day delluwaat si àll bi pour dem saw waaye kii di xaritam yi ñi daal di koy ne yow su fekkee lu ngay wax dëgg la demal nga saw xanaa déggoo màgget bi lu ñu wax ki nga xamante ni moom meilleur xaritam Franc daal di koy ne yow luy xanaa da nga dof yow xanaa wér nga yow nga ne da ngay dem sawaat si àll bi xanaa déggoo kii di màgget bi lu ñu wax yow nag da nga dëgër bopp lool kii di luy nag mu daal di leen ne su leen neexee ngeen parier tey ngeen teg seen xaalis su ma demul si àll bi ñëw man ma fay leen xaalis bu doublé seen xaalis boobu noonu nga xamante ni mooy luy nag mu daal di ne damay delluwaat si àll bi dem saw te dara du ma dal loolu man maa la ko wax dara du ma daw dinaa dem sawi dinaa dem ñëwaat te dara du ma dal ñenn si xaritam yi nag ñi daal di génnee benn xaalis bu takku ñi daal di koy jox ki nga xamante ne moom mooy luy ñi daal di koy ne gis nga soo sawee fi nga xamante ne si àll bi la nga ñëw nga toog 3 mois dara dalu la yow nga jël xaalis bi comme boog xaalis bi yow yaa ko moom kii di nga xamante ne moom mooy luy mu daal di ne waaw loolu amul problème mu daal di pare pour dem waaye ki nga xamante ni moom mooy maire ali moom Franc daal di koy téye daal di koy ne bul dem ñi da nga lay jey rek mu daal di buux Franc nag xaritam la moom bëggul dara luy dal nga xamante ni moom mooy luy moom dafa bëggoon luy torop mu daal di jàpp luy nag daal di koy ne bul dem waaye luy nag mu daal di dëgër bopp daal di ne bàyyi ma man damay dem saw dama safaale saw sax mu daal di buux ki nga xamante ne mooy Franc mu daal di dugg si biir àll bi daal di gën a dugg waat si biir àll bi fi nga xamante ne dafa lëndam torop xaritam yi daal di koy xaar fi nga xamante ne mooy si biti moom mi nga xamante ne mooy luy nag mu daal di jege bi nga xamante ne mooy xeer waaye xeer bi nag dafa yéeme lool xeer bi ñu ngi koy def ay bind waaye bind bi kenn comprendre ko moom nag sóoraale wul sax bind yi mu ñëw rek ubbi bracket bi daal di saw fi nga xamante ne moom mooy si kaw xeer bi mu daal di génn bu mu yeggee fi nga xamante ne mooy xaritam yi mu daal di reetaan daal di na léegi lan moo ma dal waxaan naa leen ko fii dara du ma dal bàyyi leen di gëm ay nit nag dañuy wax rek ngeen daal di leen gëm wax naa leen fii dara du ma dal kenn si xaritam yi nag daal di diglu daal di koy ne yow de doo dund fii ak 3 weer fii ak 3 mois waaye luy nag daal di koy ne même yàlla bu la bind sax bu ngeen ne moom am na existé na man sax gëmuma ko te moom sax mënu si man dara yow nga naan ay mënuma dund fii ak 3 mois. ba loolu jàllee luy ak xaritam yi ñu daal di gaawantu daal di dugg si oto bi daal di départ nag muy daw lool pour dem fi nga xamante ni moom la ñu dara dem si sortie bi waaye nag si yoon bi luy daal di tëdd daal di nelaw bu diis daal di gént bu yéeme. si biir gént mi nag luy mu ngi nekkoon si àll bi nga xamante ni moom la paa bu màgget bi tere woon leen ñuy saw waaye nag àll bi dafa lëndëm lool luy nag mu ngi dox waaye gisul dara mais nag dafa jékki-jékki rek moom luy mu daal di saf saw bi nga xamante ni mënu ko woon tenir mu daal di avancer si benn côté garab daal di ubbi bracket bi daal di saw jékki-jékki rek mel ni dafa am ay xale yu nga xam ne dañoo jékki saay rek taxaw si kanamam moom nag xamul affaire bi nu mu demee waaye nag xale yi ñu daal di koy tooñ daal di koy ne waa fii ngay saw daal di koy yuuxu daal di koy tooñ waaye moom luy bëggoon na delloo li nga xamante ni moom mooy aéro bi dugal ko fi nga xamante ni moom mooy si biir tubay waaye mënu ko woon dugal bëggoon na arrêté saw bi waaye mënu woon arrêté saw bi parce que lan moom xamu woon lu tax waaye nag ndakate si biir gént bi mu daal di yeew daal di tiit ndakate si biir oto bi étudiant yëpp ñu ngi ko doon fixé ñëpp di ko xool ndaxte lan dafa daal di saw fi nga xamante ni moom mooy tubayam nu nga doon géntee di saw fële ndaxte mu ngi saw fi nga xamante moom mooy si biir oto bi moom mooy si tubayam ñëpp nag daal di koy xool waaye saw bi nag dafa xeeñ lool ñëpp daal di jël lu nga xamante ni seen loxo daal di koy teg seen bakkan
parce que saw bi dafa xeeñ lool am xeet bu doy waar moom nag lui mu daal di ruus lool parce que étudiants yi ñëpp gis nañ dafa saw tubayam te loolu dafa xeeñ lool du mu ngi leen di déranger ñëpp di ko reetaan nag lui nag loolu nag mu jëlee si mer mu jëlee si ruus bi nga xamante ne bu doy waar xaritam yi nag yu nekkoon si biir bus bi ñu koy reetaan di ko tooñ rek ba ñu yeggee si dëkk bi ñu doon dem kii di lui ak xaritam Franc ñu daal di bokk benn nekk si benn hôtel bi ñu nekkoon waaye nag kii di lui dafa daal di gaawantu daal di dugg si douche bi daal di sangu ba set daal di changé ay yërewoom daal di tëdd nelaw pour si ëllëg si waaye nag bu muy tëdd nelaw si guddi si mu daal di gént bu nga xamante ne moom la géntoon si biir oto bi loolu nag mu tiit ko lool mu daal di jég saa rek daal di yeewu mu daal di gis ki nga xamante ne moom mooy Franc meilleur xaritam bi daal di koy xool waaye nag lu si gën a garaaw moom lui dafa daal di saw fi nga xamante ne mooy si kaw lal bi daal di salteel lalu hôtel bi loolu nag mu nekk lu yéeme lool kii di lui affaire bi métti ko lool mu daal di koy expliquer ki nga xamante ni moom mooy Franc waaye Franc nag mu daal di reetaan mu daal di koy ne lan laa la waxoon naa la bul dugg si àll bi pour dem saw waaye nag da nga daal di dëgër bopp daal di rëy-rëylu nga daal di dem saw waaye léegi xoolal lan moo la dal yow yaa tooñ si bopp waxoon naa la bul dem nga daal di dem léegi xoolal lu la dal rek kii di Franc nag mooy xaritu lui mu daal di koy ne lii de da lay jàngal beneen yoon nga daal di moytu comme que tere woon nañ la ba sonn nga daal di def beneen yoon soo tombé si situation yii nii di nga daal di moytu bu baax lu ngay def waaye kii di lui nag mu daal di jaaxle lool daal di bëgg débarrasser wu si li nga xamante ni moom lay def bi ñuy ñëwee si village bi nag ñii daal di visiter village bi mooy sortie bi ñu demoon si dëkk boobu noonu ñuy visiter di dugg fu nekk di dugg si rukk yi moom mi nga xamante ne mooy lui mu daal di sonn lool fekk defagul dara sax visiter bu ñu yenn visiter yu métti yi mu daal di sonn lool mu daal di gaawantu nag daal di demaat si bus bi mu ne xaama dem noppalu en attendant waaye nag bu muy toogee di noppalu mu daal di nelaw nag bu mu yeeyoo mu daan rendre compte que dafa sawaat fi nga xamante ne mooy si bus bi dafa sawaat tamit si tubayam kii di lui nag mu commencé xam ni lu koy dal nii normalul am na lu si rax moom nag affaire bi métti ko lool parce que fay fu mu toog rek dafa fay saw te xeetu saw bi dafa xeeñ lool te loolu day déranger nit yi mu daal di nag xalaat pour autre solution mu daal di dem si ki nga xamante ne benn xaritam mooy xaritam bu mu kaawaloon xaritam bu ko newoon bu daal di dem saw si kii bi soo sawee foofu noonu dinaa la jox xaalis te xaalis bi fii 3 mois soo dundee rek nga daal di jël xaalis mu daal di daje xaritam boobu noonu daal di dem si moom daal di koy ñaan pour mu jàppale ko waaye moom xaritam bi daal di koy ne yow loo ma waxoon nga di nga dem saw si àll bi te dara du la dal comme que yow da nga yaakaar sa alalu papa rek sa papa am na alal da nga yaakaar si moom que lépp dina la protéger lépp dina la musal si dara léegi mu ngi ne am na lu la dal waaye kii di lui moom nag tontu ko benn yoon dafa daal di taxaw daal di koy wan kanamu yërmande rek kii di xaritam bi mu ngi tudd David waaye David nag mu ngi toog benn instant daal di koy yërëm daal di koy ne waa amul problème dinaa la jàppale. ba loolu jàllee nag moom David dafa ànd ak kii di lui ak meilleur ami lui moom mooy Frank ñoom nag ñu daal di ànd daal di dugg si àll bi fekk nag guddi la woon mu ngi lëndëm lool si guddi si ñu daal di dugg si àll bi daal di dox lu sore àll bi nag mu ngi lëndëm ba kenn du gis sa morom waaye nag su fekk woon torche ñu yore di nekk si yoon bi duñ gisante ñoom waaye nag ñu daal di dox ba ñu dem foo xamante ne si kanam la ñu daal di gis ab benn mbaar benn cage ba ñu yéegee si mbaar bi mooy si cage bi ñu daal di jaaxle ñoom ñaar ñu daal di ne waaw kii di David moom nan la def ba xam fii nii loolu yéeme na de moom nag David moom nag dafa nekkoon si dëkk bi noonu dafa xamoon dëkk bi baax a baax ndaxte maamam yi doon nañ ko wax li nga xamante ni dëkk bi loolu moo fi nekk moom David nag dafa daal di am curiosité dafa daal di am kumpa bu nga xamante ni lépp lu nga xamante ni am na si dëkk bi rek moom jëm na ko xam ba daal di koy trouver moom mi nga xamante ni lui ak Frank ñoom nag dañoo jaaxle woon si David ñu naan David nan la def ba xam mbaar bii nii loolu nag mu jaaxle loolu trop ba pare si biir àll bi ñoom nag bu ñu gisee lii di mbaar bi dañoo doon jaaxle loolu parce que ñoom ñoo ngi def seen xel nit lan la mun a dëkkee si mbaar bi nga xamante ni mu ngi si diggi àll bi ñu ne nit ki nu muy dëkkee si mbaar bi yéeme na de ñoom nag loolu daf leen jaaxal lool ba tax ni dañ si daal di waaru daal si jaaxle kii di David nag mu daal di leen ne kan la ñuy dugg si mbaar bi ndaxte ku ñuy seet mu ngi si biir mbaar bi waaye nag kii di Louis ak Franc ñoom dañoo daal di jaaxle mais nag am ñu choix quoi parce que dañoo daal di tiit ñoom dañoo doon ne nan la ñuy def ba dugg si mbaar bi parce que mbaar bi daf ñu jaaxal lool te dañoo tiit waaye nag kii di David daf leen ne ku ñuy seet mu ngi si biir mbaar bi kaa ngeen dugg waaye nag ñoom nag am ñu choix ñi daal di jiitu nag moom Louis ak Frank ñi daal di jiitu pour daal di dugg jékki-jékki rek benn waay daal di taxaw fu nga xamante ne moom mooy si buntu mbaar bi daal di leen ne simi leen seen dàll gaaw balaa robu àll bi di ñëw
di leen écraser di leen rey ñoom nag Franc bu ñu déggee loolu ak kii di Louis ñu daal di gaawante daal di sibi seen dàll gaaw fat daal di dem fi nga xamante ni moom mooy si biir mbaar bi ba ñu duggee si biir mbaar bi nag ñu daal di gis mbaar bi dafa lëndëm waaye nag am na benn sondeel bi nga xamante ne da nga ko tàlloon moom moo doon leeral mbaar bi bi ñu tourné nii nag ñi daal di gis ab benn màgget bi nga xamante ni dafa mel ni comme lu gumba waaye nag dafa takk moom bët yi si ak benn morso bu xonk la takk bët yi waaye nag moom dafa mel ni lu gumba ki nga xamante ne nag moom mooy gumba bi mooy paa bi mu daal di laajte kii Louis yow lan ngeen di def fii Louis daal di koy ne man dama ñëw pour nga jàppale ma si affaire bi nga xamante ni bu urgent mais nag affaire bi dafa ma sonal loolu laa ñëw moo tax pour nga jàppale ma waaye nag mu daal di poser question kii di Franc mu ne ko Franc yow lay def fii Franc daal di koy ne kii de sama meilleur xarit la dama ko gunge woon rek pour ñu ut solution si nga xamante ne mooy feebaram bu ko dal nii. ñoom ñaar nag dañoo waaru lool ndaxte kii di gumba bi mooy paa bi dafa jég saare wax seen tur te ñoom ñu ngi soog a gis paa bi tam mu ngi leen soog a gis mu jég saare wax seen tur moom gumba bi ñoom nag loolu ñu waaru lool jékki-jékki rek kii di gumba bi paa bi mu commencé di reetaan yi métti waaye kii di gumba bi nag moom dafa mel ni dafa am histoire bi te moom fekkew ko sax mu daal di ne kii Louis te du sa xarit bi avertir na la woon bul saw fi nga xamante ne mooy si àll bi nga daal di dëgër bopp léegi mu ngi nii xoolal lu la dal te lu si gën a garaaw yow yaa ngi saw si bàmmeel ku nga xamante ni mu ëppoon xam-xam si dëkk bi ki nga xamante ni xam-xam bu ñuul kese la woon ay jinne ak ay rab la doon yilif foofu nga saw si bàmmeelam moo tax instant bi lu la dal kenn mënu ko faj waaye nag kii di Louis dafa daal di sukk daal di ne ki nga xamante ni mooy gumba bi jàppale ma rek ngir yàlla tax parce que man xam naa ne dama dëgëroon bopp te xam naa ne assumé naa sama erreur su ma yëgoon dinaa déglu ki nga xamante ne mooy sama xarit Franc waaye nag dama topp sama bànneex bakkan yow nag soo ma jàppalewul loolu dinaa sonn maa ngi lay ñaan nga jàppale ma ngir yàlla. dem nag Franc nag mu daal di sëgg à genoux daal di ñaan ki nga xamante ne moom mooy gumba bi pour mu jàppale koo xamante ne moom mooy Louis mooy xaritam bi mu daal di koy ñaan waaye kii di gumba bi nag mu daal di toog daal di leen ne toog leen si bassan bi mu am lu ma def mu daal di def ay affaire daal di décourager carrément kanam bi daal di lewet daal di tourner si ki nga xamante ne moom mooy Louis mu daal di koy ne yow si ku nga saw mooy borom xam-xam bu nga saw bàmmeelam de kooku daf la mer lool ba tax ni lu la dal nii kenn mënu ko faj waaye nag dinaa la wax benn affaire de gis nga soo ñëwu woon si man dans 3 jours da nga naroon faatu da nga naroon dee yow nag am nga chance bu nga ñëwee si man kii gumba bi nag mu daal di ne leen am na ñaari solution yi nga xamante ne su ma la ko waxee rek Louis dina génn si feebaram waaye ñaari solution yi dafa metti lool ba tax man nii maa ngi ragal sax yéen ñaar est-ce que di ngeen ko mën a def waaye kii di Louis ak Franc ñi daal di xoolante seen biir daal di supplier wu daal di ñaan ki nga xamante ne moom mooy gumba bi mu daal di leen wax ñaari solution yi lan la parce que ñoom dañoo ne ñoom pare nañ pour def lépp pare nañ sax pour génnee xaalis bu bëri ba nga xamante ni moom Louis mun na wér waaye nag moom gumba bi mu daal di leen ne yow Louis ñaari solution rek nga am pour wér soit da ngay sacrifier sa li nga xamante ne dootoo amati doom soit yow da ngay toog dootoo amati doom wala beneen solution bi mooy nga daal di sacrifier sa awra bi Louis nag ak Franc ba gumba bi waxee loolu ñu daal di waaru lool daal di tiit daal di jaaxle daal di ubbi seen gémmiñ daal di xulli paa bi nii ñu daal di tiit ñu daal di xalaat ñu daal di ne non ñun lii mënuñu ko gëm ku ñu waxoon lii duñ ko gëm man nan laa mën a imaginer lii dina ma dal kii di Louis nag mu daal di jaaxle lool mu ne moom papa moom rek la am comme doomu góor moom mooy caat moom mooy taw papa moom rek la am comme doom waaye nag mu ne su sacrifier ba du mun a am doom loolu nag dina métti lool si moom ba tax ni affaire bi daf ko doon di jooy yi métti mu daal di jaaxle lool xamul lu muy def moom Louis Junior nag mu daal di triste lool mu daal di def en genou daal di ñaan ki nga xamante ni moom mooy gumba bi mu daal di koy ne jàppale ma ngir yàlla tax ndax amul beneen solution bu dul ñaar yi lii de dina métti trop pour ma def ko waaye nag kii di gumba bi mu daal di koy ne ñaari solution yi rek ñoo am amul beneen solution yii rek ñoo la mën a sauver soit nga sacrifier sa awra wala nga def dootoo amunati am doom kii di gumba bi nag mu daal di koy ne ñaari jours rek nga am pour jël décision waaye nag si ñaari jours yi bés boo jëlee décision rek nga daal di ñëwaat fii nga daal di ma koy wax ñi daal di koy def waaye nag ki nga xamante ne moom mooy gumba bi mu daal di koy newaat dem leen waaye nag bi ñuy dem noonu mu daal di waxaat mu daal di leen ne nekkul ci que yow da nga war a andi sa organe rek yow Louis nekkul yow sa organe nga war a andi mooy yow sa ab awra nga war a andi de su la neexee mun nga sacrifier awra keneen ku nga xamante ni nekkul yow waaye nag l'essentiel daal na nga andi awra keneen bu nga xamante ni mun nañu sacrifier kooku dootul amati doom
wala ñu sacrifier awra rek yow yaa xool. di Louis nag ak ku nga xamante ne moom mooy Franc ñu daal di jaajëfal ku nga xamante ne moom mooy gumba bi ñu daal di génn si mbaar bi ñu daal di dox si àll bi daal di ñibbi si hôtel bi. waaye kii ne Louis moom nag dafa doon xalaat souvent lu nga xamante ni moom la ko gumba bi wax mooy mu daal di sacrifier lu nga xamante ni ba dootul mënati am doom wala mu sacrifier awra jàmbur. waaye nag loolu daf ko def si boppam trop. moom Louis nag si famille bi riche la jógee waaye kii di meilleur xaritam mooy Franc moom nag dafa pauvre lool yaayam ak papam am ñu dara mais nag yaayam ak papam nag si Franc lañu yaakaar pour dund. yaayam ak papam nag doon nañu sacrifier ak ay bagages yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk si kër gi jaay nañu bagage yu nekk si kër gi yëpp di ko fayalee ku nga xamante ni moom mooy Franc pour Franc daal di tekki si jàng bi pour Franc daal di leen dimbale ëllëg ñi nga xamante ne dinañ génn si li nga xamante ne moom mooy pauvreté bi. waaye nag moom Franc mu ngi def lu nekk mu ngi jàng bu baax pour nga xamante ne day génnee ak yaayam ak papam si situation pauvreté bi. Franc nag ak Louis ñoom ñaar ay xarit yu yàgg lañ ba ay université ñoo jàngandoo waaye nag moom Franc moom day dépendre si ku nga xamante ni moom mooy Louis pour dundal ay parents am nan lay dépendre si Louis mooy devoir yu nga xamante ne moom la leen di jox question yu ngi leen di poser moom day bindal Louis échanger ak xaalis comme boog day defar devoir kii di Louis moom aayu noonu école waaye moom day defar devoir Louis daal di koy jox xaalis moom noonu lay dépendre si ki nga xamante ne moom mooy Louis pour dundal ab njabootam. bañu nelaw ba si ëllëg si ñu daal di yeewu waaye kii di Louis mu daal di gaawantu dem si Franc naan ko dama la soxla daam lu ma la bëgg wax privé ndax mun nga ma ko may. Franc daal di koy ne waaw amul problème yow daal lépp loo bëgg rek man daa ko waxtaanee ak yow. waaye nag ñu daal di gise fenn foo xamante ne kenn neew fa kii di Louis nag daal di ne Franc yow xam nga ne sama papa man nag la am comme doom te man nag damaa war a am doom waruma sacrifier li nga xamante ni comme bañ a am doom waruma sacrifier sama awra yow xam nga loolu. bu mu waxee loolu nag kii di Franc daal di yëkkati bopp bi daal di jaaxle daal di ne waa yow looy wax nii xanaa nekkul bu ngi doon dem man ak yow ñoo àndoon man dégg naa kii lu mu wax yëpp mais wax na la ay solution pour nga daal di ut ko waaye kii di Louis nag daal di koy ne ndax mun nga sacrifier yow dootoo amati doom wala nga sacrifier sa awra ndax man pare naa pour jox la xaalis bu bëri nga daal di def loolu ndax pare nga pour loolu pare ma pour jàppale ma. kii di Louis nag moom nag dafa wax Franc que yore am nga ay mag ak ay rakk mun nga ma jàppale rek parce que sa parents yi ñoom duñu wax dara. kii di Franc nag mu daal di choqué wu trop mu daal di triste daal di mer moom nag mënu woon gëm kii di Louis lu mu koy wax nii mu daal di sacrifié wu ab awrawam ndax moom nag dafa waaru lool ba tax ni dafa doon toog ay moment di daal di xalaat mu ne kii est-ce que wër na moom Louis lu mu wax nii est-ce que moom muy ànd ak bopp bi. Franc nag mu daal di nekk nga xamante ne mooy Louis yow xanaa waxuma woon bul saw fu nga xamante ne moom mooy si àll bi nga daal di dëgër bopp tey nag lii nu la dal lii yaa ko yóbbee sa bopp yow yaa tooñ sa bopp tere woon naa la bul saw fii nii ba sonn nga daal di déglu nga xamante ni ñooñu duñu say xarit te man maay sa xarit nga déglu leen ba ñu daal di lay sànq léegi lu la dal ni yow yaa tooñ sa bopp. lii nag mu daal di koy ne waaw dëgg la waxoon nga ma ko man maa tooñ sa bopp léegi loolu jàll na léegi xam nga laa bëgg ndax di nga ma jàppale nga sacrifier sa awra ba nga xamante ni yow dootoo mënati am doom pare naa pour jox la xaalis boo bëgg ba pare génne la si pauvreté bu nga nekk ma jàppale sa yaay ak sa papa ba ngeen ris pare naa pour jox la xaalis boo bëgg xaalis boobu ma mënti wax rek man pare naa pour jox la ko ngir nga sacrifier sa awra pour man mii sa xarit Louis. waaye Franc nag ba Louis waxee loolu dafa daal di jóg waxul dara Louis dafa bañoon coow nag moo tax waxul dara mu daal di mekk daal di jóg daal di dem waaye kii di Louis nag mu daal di ne kii de dina ñëwaat parce que xam naa ne dafa pauvre te dina soxla xaalis à chaque fois nag su ma ko proposé dara day daal di dem après day ñëwaat di ma supplier yow di ne waaw mun naa ko def waaye bii moom dina ñëwaat man maa la ko wax. waaye nag ñu dawal benn jour kii di Louis nag gisul nga xamante ne mooy Franc ñëwul sax si moom di ko ne waaw mun nga andi xaalis bi dinaa la jàppale loolu nag mu jaaxal ko lool ba tax ni toog na di si xalaat lu tax Franc ñëwul fi moom pour ne ko jox ma xaalis bi ma jàppale la. waaye nag bu mu toogee xalaataat mu daal di xam ne am na benn xarit bu tudd David bu nga xamante ne yëboon na ko si ab gumba bu nga xamante ne moom moo ko jox solution yi mu nar a def nii mu daal di dox daal di dem fi nga xamante ni mooy si David bu mu demee si David nag mu daal di expliquer David mu daal di ne David ndax pare nga pour ma jox xaalis bu bëri pour nga daal di sacrifier sa awra ba nga xamante ni yow dootoo mënati am doom parce que man sama papa man rek la am te man rek la yaakaar te man dama war a am doom ndax pare nga pour loolu xaalis nag boo ma laajte man naa la ko jox ndax pare nga rek pour loolu noonu pour sacrifier sa awra. waaye kii di David nag mu daal di mer bu nga xamante ni mënul sa contrôler boppam mu daal di buux ki nga xamante ni moom mooy Louis daal di koy saaga sax teyu ko sax du mu koy saaga parce que dafa meroon trop ndaxte Louis lu mu ko wax moo ko metti ba loolu weesoo nag Louis daal di jaaxle lool parce que dem na si Franc expliqué ko
Franc daal di bañ waaye tamit dem na tamit si David daal di koy expliquer David daal di bañ amatul benn solution bu muy def pour lan sacrifier ay organes waaye nag ñaari jours yu nga xamante ni moom la ko gumba bi doon wax mu daal di passé waaye nag lui mu daal di feebar bu metti si nga xamante ni moom mooy sortie bi loolu nag bu mu amee seen professeur bi nag mu daal di yëg nu nga xamante ne feebar lui bi ñu daal di koy expliquer lui fu mu sawoon mu daal di gaawantu gaaw daal di woo lui daal di jël ak xaritam yi ñoom ñaar daal di leen yóbbu fu nga xamante ni moom mooy seen waa kër moom lui nag ba ko papam gisee ak feebaram bi parce que moom lui mënatul woon dox parce que dafa demoon ba awra bi dafa commencé woon génnee ay dëtt loolu nag mënu ko woon résister parce que douleur bi dafa metti lool papam nag daal di koy gis papam daal di tamit jooy metti mu daal di ne mooy papam ay sama doom yow de bés boo demee bàyyi ma fi dinaa xaru parce que man yow rek laa am yow rek yaay sama doom yow yaay sama caat yow yaay sama taaw ay sama doom bu ma def lii yow danga ma tàggu sotti te bàyyi naa la nga dem nga ñëw nga daal di feebar bii nii waaye nag David ak ki nga xamante ni moom mooy Franc ñi daal di koy expliquer ñi daal di koy ne moom de dafa demoon si dëkk boobu noonu daal di saw fu nga xamante ni war fu woon saw si benn àll loolu moo tax affaire yi daal di koy dal papa gi nag bu mu yëgee loolu mu daal di jël ki nga xamante ni moom mooy luy mu daal di koy yëbbe ak sëriñ yi nga xamante ni ñoo gën a mag si dëkk bi waaye nag ñoom sëriñ yi mënuñu woon si ñoom dara mënuñu tamit si luy dara waaye nag gën nañ ko jàppale ba sonn waaye mënuñu si luy dara feebar mi nag mu gën a garaaw di gën a dem papa ji nag ñàkk espoir waaye kii di luy nag mu daal di perte espoir bu baax daal di feebar dem na sax ba saa su safee saw rek day saw ab deret waaye nag ab deret bu ñuul kuuku day daal di takkal lal bi yëpp muy daal di yuuxu daal di jooy parce que affaire bi day metti lool mu nekkoon lu metti si moom ñu daal di dawal ñett fan rek luy daal di génn àdduna mu daal di gaañu papa ji nag mu daal di traumatisé wu mel ni ku dof parce que moom luy rek moo nekkoon doomam papa ji nag daal di jooy metti moom tamit ñu dawal tamit une semaine ba loolu amee ba ñu dëggal ki nga xamante ne moom mooy luy ñu daal di dawal une semaine papa ji nag jël otoom di dem voyage pour am fu mu dem rek moom tamit mu daal di accident si yoon bi mu daal di gaañu loolu nag mu nekkoon tamit benn histoire bi yéema tamit si papa ji nag xam naa dese ki nga xamante ne moom mooy luy moo ko jàppoon te waxoon na luy bés boo demee rek man dinaa xaru waaye nag affaire bi daf ñu jaaxal lool une semaine rek na def papa ji daal di gaañu loolu nag dafa yéema lool waaye nag ba loolu jàllee waa dëkk bi yëpp dañoo doon ne papa gi nga xamante ne mooy luy moom mérité wul li parce que moom dafa baax lool dafa doon jàppale nga xamante ne mooy néew doole yi waaye nag doomam bi dafa daal di bon parce que doomam bi dafa bëggoon ay rëylu bëggoon defante bëggoon jaay moom moo fi mën bëggoon jaay di ay diriger ay dëgër bopp waaye nag moom papa ji moom mérité woo lii parce que nattu bu nga xamante ne moom la ko yàlla tegoon de waaye moom nag mu mujjee wuyu si boromam lii nag lu metti la lool si waa dëkk bi ba loolu amee nag waa dëkk bi ñun ñëpp ñu dajaloo ñu daal di def benn réunion ñu daal di ne ñun ñëpp suñu doom yi nañu moytu bu baax parce que exemple bi nga xamante ni moom moo nekk si lui ak dëgër boppam ak mu daal di dem saw fi nga xamante ne xamu fa mooy àll boobu noonu loolu rek jox nañu exemple kon nag nañu yedd suñu doom yi ñu daal di moytu bu baax a baax fu ñuy saw ak ñu daal di moytu bu baax a baax fépp mën di dem rek ñu daal di xam nan lañ fay demee. ba loolu weesoo nag ki nga xamante ni moom mooy meeru xaritu lui moom mooy Franc mu daal di tekki si li nga xamante ne mooy jàngam waaye nag moom Franc dafa nekk ab kilifa bu mag comme benn genre multimilliardaire la si dëkk bi ñëpp daal di koy nawloo ñëpp daal di koy bëgg parce que xam nañu xale bii nii ku baax la woon mais nag moom moo doon ànd ak lui waaye nag dafa wàccee boppam moom Franc nag dafa doon yàgg xalaat nekk su màggee milliardaire parce que papam ak yaayam dañoo sonnoon lool papam ak yaayam nag dañuy doon jël bagage yu nekk si kër gi yëpp daal di koy jaay pour fayal ki nga xamante ne moom mooy Franc waaye nag moom Franc dafa doon gis loolu yaram bi di daw lool ba tax ni daf ko doon jox motivation pour muy jàng bu baax pour teram yaayam ak papam waaye nag moom Franc tolloon na jamono bi nga xamante ni amul woon dara yaayam tamit ay papam amuñu woon dara doon nañu jaay lépp waaye moom Franc pour dundal yaayam ak papam dafa doon dagee ki nga xamante ne moom mooy luy borom alal bi mu doon dagee ki nga xamante ne moom mooy luy su koy defaral ay devoir nag comme boog di koy expliquer wala di koy defaral ay devoir wala di koy defaral ay examen luy daf koy daal di koy fay xaalis boobu nag lay jël daal di koy dundalee ki nga xamante ne moom mooy papam ak yaayam waaye nag yàlla daal di def mu daal di tekki nekk milliardaire daal di jàppale papam ak yaayam lépp lu nga xamante ne papam ak yaayam bëgg nañ ko rek daf si daal di taxaw dasay daal di koy def waaye nag pareegul si loolu de mu jàppale waa dëkk bi képp ko nga xamante ne néew bi doole la rek daf lay daal di la jàppale waaye nag dafa wàccee boppam lool te daal di bëgg nit yi ñëpp daal di koy bëgg
ñi xam ne kii bokkul ak ki nga xamante ni moom mooy Louis ndaxte xale bi dafa yaru lool te baax. histoire bi nag fii la yem de waaye daf ñu jàngal lu bëri mooy lan nit bu mu sàgganee ki nga xamante ni moom mooy xaritam parce que kii di Louis Franc doon na ko taxaw lu bëri yoon daal di koy tere mais moom Louis dafa daal di dëgër bopp bu baax a baax mu daal di déglu yeneen xaritam yi bàyyi ki nga xamante ni moom mooy xaritam dëgg-dëgg xaritam boobu dëgg-dëgg nag Franc mu ngi ko doon tere ba sonn bul saw fii nii waaye moom dafa daal di dëgër bopp daal di dem saw waaye nag gars yi nañ moytu bu baax rëy rëylu mooy nga am alal la di rëy rëylu parce que loolu dalay dugal ci feebar bu nga xamante ni yow munoo kaa xam feebar bi mooy la da ngay jàpp ni xaalis mun na def lu nekk da ngay jàpp ni xaalis mun na résoudre lu nekk bépp problème loo am rek xaalis mun na ko résoudre waaye nag am na ay problème yi nga xamante ni sa xel ngay àndal moom yi nga xamante ni moom mooy Louis su àndalaan ak xelam du daal di saw fi nga xamante moom mooy àll bi waaye nag àndul ak xelam dafa foog ne xaalis mun na régler lépp moo tax mu daal di saw foofu noonu problème yi daal di koy àndal ba mu ñàkk bakkanam lii rek day wan ni que nit fépp foo munti nekk rek da nga war a yaru daal di wàccee sa bopp même su fekkee da nga am alal ba pare daal di respecter nit yi su fekkee xamoo kenn fu ngay dem noonu da nga war a respecter nit yi lu mu la wax rek nga daal di koy jàpp nga daal di yaru tamit lu mu la wax nga daal di koy def. tey nag histoire bi lan leen andiloon di leen wax ni nag su fekkee ku bees ngeen daal di abonné ci chaîne bi ngeen daal di aimé vidéo bi daal di koy partager di leen jaajëfal bu baax di leen wax ni di leen ñëw ak yéen si yeneen vidéo yu nga xamante ni yu bëri jàngat ba pare yu gën a yéeme yii di leen jaajëfal bu baax di leen sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah